man arada suluka siratil mustaqimi falyaqtadi bina kainan man kaana ku bëgg soobu ci yoonu njub il faut mu roy ñu ak ku mën a doon ci kaw suuf te ku bëgg a jub il faut nga ñëw fii ci man loolu la lay wax waaye naar bi déggal na ko afalat nujumu hudan non maanaam Tijaani ca Nigéria afalat nujumu hudan fama min muhtadin illa bi hadyin min abi ishaq mu ne biddiwu njub suux nañ kenn mënatul jubal jub tey duglu nga jokk ci Mawlana Cheikh Ibrahim benn naar ci Mauritanie ak Tawshi la tudd ak Tawshi moo ngi dund ba léegi moom dund naag bàyyi lu yàgg taalif la téere ci bàyyi sax moo ngi Mauritanie ba léegi di dund nee na li Cheikh Ibrahima taabaatul huda kutibat wahidan ma laha min saani mu ne Cheikh Ibrahim tampon njub mu ne yàlla ba mu ci sàkkoon benn la jox na ko Baye Niass mu ne ku bëgg a jub il faut nga ñëw ci Cheikh Ibrahim Niass suñ thème bi Baye Niass la ak jàmm Baye Niass ak jàmm Baye Niass ak dundam yépp jàmm la doon ndax am na loo xam ne soo ko buggee liggéey ci yàlla nga liggéey ko ci adduna du mën a ànd mukk lu dul jàmm ndax Baye ci lettre bi danaa jàng ci fin bi lettre yoo xam ne day wax ci jàmm day wax ci amn ak salaam ak istixraar mu ne nit mënul tabax dara fekk àndul ak jàmm jàmm diine l'islam sax islam ñoo ngi ko xottee ci jàmm yàlla sax bokk na ci turam yi jàmm ci jàmm yàlla répété na ko ci alquran baatu jàmm salaam 140 fois nga gis jàmm ni mu intéressé yàlla téeméer ak ñeent fukki yoon la ko tudd ci alquran ginnaaw bi nga xamee ne tudd na guerre xeex yàllaa ko tudd juróom-benn yoon ci alquran jàmm Baye Niass suñ nee Baye ak jàmm leçon bu yaatu ndax bëri na lu Baye réglé ci àdduna ci jàmm gis naa Nigéria chrétien yoo xam ne dañoo bëgg Baye te duñ ay jullit sax waaye dañoo gis Baye dafa réglé ay problème ak ay jafe-jafe ci biir Nigéria toog naa benn màgget ci Nigéria ci 𝐿𝐶𝐽 am na téeméeri at ak ñaar fukk yàggul ba mu gaañoo mu ne ma am na jamono soo nettalee nit nga ne ko fii ci Nigéria Yoruba dana takkanteeg Hausa ñu ne la loolu mënul nekk mustahil c'est impossible ci àdduna waaye Baye Niass moo ñëw ba Yoruba di takkanteeg Hausa guerre bi amoon Nigéria Biafra ay bakkan yu bëri rot ci chrétiens yi ba léegi dañoo naw Baye yéeg naa benn taxi maag sax benn doomu bàjjan ñu jóge hôtel Agoura di dem Amana Suite ci biir Abuja ma gis mu def photo Baye ma laaj waa ji ma ne ko waxal ma ko laajal ma ko ci anglais ndax moom jullit la mu laaj waa ji ne moom du jullit photo taxi ma ne ko léegi laajal ma ko lu tax mu jël photo Baye Niass def ci otom te kii Baye jullit la mu ne kii dañ maa jox photo bi sama mbokk yi ñoo ma ko jox pour ma taf ko ci oto bi nee nañ moom nitu jàmm la suñ tafee photoom ci oto sax oto bi du accident yàlla xam nañ ko parce que man bi rek lañ ko xam nga lii nii yéeféer a koy wax xam Baye Niass gis nga ñu njëkkee ñoom Neil Armstrong ñoom Victor Hugo yaa ngi dégg de ñoom commandant Cousteau demoon ba gis ne l'islam diine jàmm la diine bu bëgg nit la diine bu fonk ak doomu aadama la ñu bàyyi lañ nekkoon yëpp ñëw jàpp ci islam ñooñu nit mënu leen ëpp xel parce que ay borom xel lañ ay gestu xel lañ yegg nañ ci seen gestu foo xam ne yow mën ngaa dund ba génn àdduna doo fa yegg te ñoom à la fin dañuy wëlbatiku nangu l'islam bëgg l'islam ndax l'islam ni mu fonkee doomu aadama ak ni mu bëggee jàmm te Baye Niass soo xoolee histoire soo liiree histoire da nga fekk am na ay mawaqif ay position yoo xam ne ku bëggul jàmm bëggalu ko adduna bi du taxaw ci position yooyu taxaw na jàkk El Hadj Umar Kane ci Malick Sy benn waaye ñëw bokkul ak moom maanaam waa ji Tijaan la waaye ku contre Baye mu ñëw ba jàkkaarloog Baye xëy na daf ko bëgg a naqaral wax ko baat boo xam ne day naqari Baye mu ne ko ngay wootu ne yow yaay borom nangam te yaa gën a yées ci taalibe Tijaan yi la mu ne yow yaa ci gën a tuuti mu daal di woon Baye ginnaaw dem bi mu dee ba ci kanam Baye ngi soloon manto summi manto bi jox benn waaye ne ko joxal ma waaji dabal ma ko joxal ma ko manto bi maa ko jox kado waa ji dab ko ne ko Baye moo la jox manto bi mu ne Baye mi nga doon wax lii moo la jox manto bi waa ji dellu ba ci moom mu ne ko yaa ma jox manto bi Baye ne ko waaw parce que danga ma boole ci taalibe Tijaan yi doonte maa ci tuuti da nga ne taalibe Tijaan yi yaa ci gën a tuuti comme que bokk naa ci rek boole nga ma ci rek nag ma ci boole moo ma neex ba ma may la manto bi xam nga kii
dafa doon yonent yàlla Muhammad mënoon na toj ngaamam wala xeex ak moom waaye jàmm ko yëkkati benn màgget ci Quraysh dafa yor ay bagage yu bëri bëgg ko yëkkati teg ko ci gëléem bi attanu ko te moom màgget la at yi bëri na yonent yàlla Muhammad daal di ñëw ne ko bàyyil ma jàppale la mu yëkkatil ko bagage bi yëpp tegal ko ci gëléem bi màgget wa kontaan ne ko doom kaay li ma defal yàlla la yàlla fay wallahi yow ku mel ni yow ci xale yi amul fi ma lay gis nii maa ngi séen ci yow dal maa ngi séen ci yow mbaax ak jikko ju rafet kaay ma dénk la ndax adduna dénkante la man mag laa yow xale yonent bi ne ko loolu rek laa bëgg mu ne ko am na xale bu nekk fii ci Màkka ñu koy tuddee Muhammad moytu ko ndax yow ku baax kenn gënu koo bon xale bi yàq na tasaare na xale bi taxal na diggante waajur ak yi doom xale bi réerloo na suñu yàlla yañ doon xale bi dëkk na mbokk def na nangam ak nangam te yow mii ku baax nga man lay naaye bi na nga moytu xale boobu Muhammad ibn Abdillah moom moytu yonent bi ne ko waa baax bii meer bi màgget bi di waaj a dem mu ne ko baal ma xale bi tur bi laa fàtte tur bi lan la mu ne ko Muhammad ibn Abdillah yonent bi ne ko mu ne ko Muhammad ibn Abdillah mu ne ko waa màgget bi mën a tuttee boppam dafa sukk ci suuf ne ko gëm naa ne yaa gën ci mbindeef gëm naa ne yàlla sàkkoon yaa gën jikko yooyu mooy jikko ñiy liggéey ci jàmm bëgg jàmm te wali yàlla yi dañuy daj lu ne te gis nga wali yàlla yi soo xoolee Seydina Hassan doomu Seydina Ali xool Hassan doomu Seydina Ali doomu Fatima kii ku ko gën a tedd am na benn waa ji topp ci moom di ko jàmbaaraam di ko xas yaa mel nangam yaay doomu nangam ba muy waaj a yegg ci ñooñu Hassan waa këru Hassan taxaw ne ko yeggalil sa saaga yi balaa ñoo yegg ci gaa yële tax su yeggee ci gaa yële suñu déggee sa saaga yi mën nañ laa faagaagal kooku ne ko man gëm naa ne ndekete yow yaay sëtu Rasulullah waaw ku bëgg koo xam ne yow yaa ngi koy bëgg a faagaagal di ko toroxal di ko ŋàññi moom la bëgg a jàmm gaawal yeggali sa saaga yi balaa ñoo yegg ci gaa yële tax suñ fa yeggee di dégg sa saaga yi mën nañ laa faagaagal mën nañ laa toroxal waaye nga dem Abu Yazid al-Bastami nga xam ne yonent bi def ko ne ku gis sa yaram araam na safar ngir ni mu bëggee bindeef bi daal di summi yéreem pour nit ñi gis yaramam dañ koo génnee yaa ngi dégg Baghdad Abu Yazid al-Bastami Husayn ibn Isa moo ko génnee soo demee ci waliyu yàlla bu tudd Zunnunil Misri su taxawee di wax xam-xam loo yàkkamti da ngay taxaw déglu ko Zunnunil Misri moo jël baabu bismillahi bi point bi mu def ci téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñeenti conférence 129 conférence ci point bi nekk ci bismillah dañ koo tënk génnee ko wala yàlla toll noonu génnee ko Égypte waa Zunnunil Misri yóbbu ko Baghdad mu xayyadan mais nga gis Muhammad ibnul Fadlil Balxi dañ ko wala yàlla bu mag dañ koo tënk génnee ko Balxa ginnaaw bañ defee mu amara ci moom l'imam Ali ibn Abi Jamrat wala yàlla bu mag dañ koo tënk ba mu dëgër këy jëlee ko Sham yóbbu ko Égypte ñu jël Abu Madiana al-Ghaws mi nga xam ne Abu Madiana su daan toog di jàngale ñaar fukki junni nit danañ toog su waxee kii jël dëgtal kële kii jël dëgtal kële ba mbooloo mi yëgandoo nga xam ne dafa jëlee ci Cheikh Abdul Qadir Jilani Abu Madiana al-Ghaws ak maxaam bu kawe dañ koo tënk jëlee ko génnee ko ci dëkkam jëlee ko ci bijaay yóbbu ko ci Tilmisaan Abu Jaafar al-Mansour moo jël Abu Hanifa xam ngeen Abu Hanifa kenn ku nekk dana dégg ci ñun Abu Hanifa Abu Jaafar al-Mansour moo ko dóor yu métti ba yaram yëpp yàqute wala yàlla waaye taxul sax muy jublu ci yàlla di ko wax yàlla alakal ndax dañoo doon yonent bi ba ko wax Taayif defee lañ ko defee Jibril daa wàcc ne ko ñaari doj yi yàlla nee na sama mayee digal ma dëpp ko seen kaw ñoom ñëpp ñu dee mooy axsabay yi yonent bi ne allahumma ighfir li qawmi fa innahum la ya'lamun yàlla jéggalal sama gaa yi xam kooku mooy jëmmi jàmm ñii dañ koo doon Malik ibn Anas dóor nañ ko ba mënatul xam suy julli mënatul xam Malik ibn Anas borom mazhab Malik bi nga xam ne ci ngiiram lañ nekk borom xam-xam yi nee nañ am na hadis boo xam ne yonent bi Malik lay wax mooy la taqumu saatu hatta yaxruja aalimul madinati hatta yazhara aalimul madinati yaxruju nnaasa min al mashriqi ila al maghribi fala yajiduna a'lama min aalimil madinati àllaaxira lu taxaw lu borom xam-xamu Madina bi génn ñu ne borom xam-xamu Madina bi kan la ñu ne Malik ibn Anas borom xam-xam yi loolu lañ ma ne leen lii mooy firi bi ci zahir waaye firi bi toujours firi ci zahir day am firi ci baatin àllaaxira lu taxaw lu borom xam-xamu Madina bi feeñ yaakaar naa kan mooy borom xam-xamu Madina bi ci baatin te
xam nañ ko saralaha sirru madinati nabi wa xubsaha tanfi bila tarayubi man kaadaha fa laysa za bi dairi jarrat zuyulaha ala alhawaadi Baye Abdullah ibn Bilal Abdullah ibn Awni nan la ko Bilal ibn Burdata def Bilal ibn Burdata def ko dóor ba yaram yëpp yàqute wali yàlla taxul mu ñaan yàlla yàlla xalaka Ahmad ibn Hanbali mi ngeen di dégg Ahmad ibn Hanbali bés bi mu deewee ñaata doomu aadama ñoo ko jullee wa salla alayhi alfu alfi muwahhidin wa sittu mi'i alfin fa aadilu akmil junni mooy million doomu aadama ñoo ko jullee moom Ahmad ibn Hanbal ci jamono googu waaye Ahmad ibn Hanbal dañ koo tëj kenn ku nekk jàng na histoire Ahmad ibn Hanbal ni ko toroxalee ci jamono moo tax jàmm su nekkee ne dañuy waxtaan ci jàmm importance am maanaam dañ koy laaj imam boobu doon jiite ci biir julli gi am na def boo xam ne day dóoraate di màttaate di weexaate di gajjaate te bëggul baatu assalaam moom soo ko waxee rek xale yi ñoo ko doon tooñee ba su déggee assalaam rek day dóore dof imam bi julli bay waaj a sëlmal dof bi ñëw toog ci sàppe bu njëkk fi mu nekk nii dara desul dul imam bi sëlmal mais dof bi moom assalaam moom su ko déggee rek problème am nee nañ naib bi nekkoon ci ginnaaw mu okk imam bi mu ne ko waajaa ngi fi de mu ne ko kan mu ne ko dof bi te xam nga li muy bañ nga nii dara desul dul sëlmal imam bi xool xam ne fii jàmm rek pour jàmm rek moo fi sës mu ne bonjour aleykum bonjour aleykum moom ba asalaamaaleykum benn maanaa la ma ne soo bëggee xam importance bi kon jàmm mën nga ko laaj ci parce que kii xam na luy jàmm ba tax na mu bàyyi asalaamu remplacé ko ci bonjour da nga gis wali yàlla yi liñ leen di toroxalee waaye ba léegi jàmm rek la ñuy wut yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam Quraysh ñoom ñëpp bésu fathu Makka ak liñ toroxal yonent bi ci Makka ak lañ ko def yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ko yàlla yónnee 40 ans ba mu fay jóge dañ ko doon toroxal di ko faagal yàlla may ko pouvoir mu ñëw waa Makka yëpp sukk ci ronam ñoom ñëpp dañu yaakaaroon def leen di rey yonent bi lan la wax ne maaza tazunnuuna anni faa'ilun bikumul yawm lan ngeen yaakaar ne moom laa leen di def tey ñoom ñëpp waa Quraysh ñu ne axun karimun ibnu axin karimin frère bu baax doomu frère bu baax laye bu baax nga te sa baay bu baax kon mu ne leen la aqulu lakum illa kama qaala axi yusufu li ixwatihi la tasriba alaykum al yawma yaxfiru llahu lakum wa huwa arhamur rahimin du ma leen wax dara lu dul sama frère Yusuf waxoon frère am ya jéggal naa leen dem leen du ma leen topp dara baal naa leen yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nga gis su nekkoon nitu fitna yonent bi mooy suñu référence su nekkoon nitu fitna konoon dana wax nañ rey waa Quraysh yëpp maa ngi fàttaliku Umar al Mukhtar révolutionnaire bu mag boobu as-Sa'irul Kabir ca Libye te tubaab bi reyal ko shahid bu mag boobu daf daan xeex ak italien yi ñoom suñ jàppee prisonniers yi mujaahidiina yi dañ leen di rey benn bés nag moom mu jàpp benn colonel bu mag moom Umar Mukhtar ca Libye mu jàpp colonel bu mag ci Libye ci italien yi mujaahidiina yi gaaw yàkkamti pour rey ko mu ne leen bu leen ko rey ñu ne lu tax duñ ko rey te ñoom suñ jàppee suñu mujaahidiina yi dañ leen di rey mu ne ñooñu duñ suñu royukaay ñun Muhammadu ibn Abdillahi rasulullahi mooy suñu royukaay baal leen ko ngir roy yonent yàlla Muhammad waaye duñ ko rey ngir roy leen ñoom ndax ñoom doyuñ ñu royukaay nga xam ne ñii ñoo doon dox jàmm ci kaw suuf yaa ngi xeex ak sa noon su la jekkoo rey la te yow soo ko jekkoo baal ko gis nañ jàmm gis nga safaanam mooy musiba ak problème yépp li koy indi toujours mooy tooñ moo indi problème ku nekk soo jàppoon sa loxo ak sa làmmeñ nga bañ a tooñ sa mbokkum jullit comme ni koy nag di waxe al muslimu man salima al muslimuna min lisaanihi wa yadihi jullit mooy ki nga xam ne jullit ñi mucc nañ ci loxoom mucc nañ ci gémmiñam su nekkoon ne ñu ñëpp appliqué nañ ay hadis bi yonent bi wax nii sa loxo doo ci lor kenn sa gémmiñ doo ci wax loo xam alquran ne quulu linnaasi husna wax leen ci nit ñi lu baax kon jàmm rek a fii sës waaye problème su ñëwee rek sa loxo nga yëkkati tooñ nit wala sa làmmiñ nga yëkkati tooñ nit wa quulu linnaasi husna maa ngi fàttaliku benn histoire benn màgget boo xam ne dafa amoon ñetti doom bu njëkk bi Abdullahi la ko tuddee ñaareelu doom bi mu tuddee ko Abdullahi ñetteelu doom bi mu tuddee ko Abdullahi kon ñetti doom bi Abdullahi la leen tuddee moom am na xurriya fi tasmiyatil asmaa
maanaam moom boppam turam doomam mi lu ko neex mu tuddee leen bi muy dem bay waaj a génn àdduna mu woo doom yi ñetti doom yi ñu toog mu ne leen Abdullahi dana doon ñu ne waaw mu ne Abdullahi dana doon mooy ñaareelu Abdullahi mu ne waaye Abdullahi du doon mooy ñetteel léegi nag ñu bëgg a profité pour laaj ko ban Abdullahi moo dul doon ndekete paa bi dellu na waaw paa bi dellu na mooy génn na àdduna dañ ko bëggoon laaj ban Abdoulaye moo tudd doon si ñun dafa bëgg a wax ne am na ci Abdoulaye koo xam ne juru ko kooku du ko doon waaye daf ne Abdoulaye du doon ñu ne ko mu ne Abdoulaye du doon ñu ne ko def ne Abdoulaye dana doon Abdoulaye dana doon mu ne Abdoulaye du doon ñetteel Abdoulaye bañ koy laajaat boobu génn naa la léegi nag ñoom ñett ñu daal di jax te léegi dañoo war a doon papa ji waaye nag ba ñu ko bëggee doon mu xamuñu li ñuy def ñu ne xam ngeen nan la ñuy def nañ dem ci xaadi pour xaadi atte ñu daal di waaxu dem ca xaadi pour xaadi atte ba ñu dem ci yoon bi ñu dajeeg benn waaye gëlëmam daa réer maa ngi ci thème bi ba léegi dama jàppe ñu dajeeg benn waaye gëlëmam daa réer mu ne gisu leen ci sama gëlëm ñoom ñett ñi ñoo bokk ci giiru arab bu muus bu tudd ba di abrafat ñoom dañoo muus dañoo yeew mu ne gisu leen sama gëléem am ku wax ne xanaa du gëléem boobu nga xam ne benn bët bi féetee ndeyjoor daa yàqu du gis mu ne ko waaw kay boobu la keneen ki ne ko xanaa du mooy gëléem bi nga xam ne tànk ndeyjoor bi féetee ci ginnaaw day soox mu ne ko boobu la keneen ki ne ko xanaa du gëléem boobu mooy gëléem bi nga xam ne geen bi daa dakk geenu gëléem bi daa dakk mooy mu ne waaw kay waaw yéen di ngeen waxee ba sama gëléem bi boobu la anam ñu ne ko gisuñu ko bañ ne gisuñu ko rek mu ne bu leen ma fonto yéen li ngeen wax ci sama gëléem bi ba ci sama gëléem ngeen ne gisu leen pourquoi dama leen bàyyee ni ana sama gëléem ñu ne gisuñu ko mu ne dama leen di yóbbu ci xaadi te ñoom ci xaadi leen doon dem pour xaadi àtte leen xoolal leen ban Abdoulaye moo dul doon par yàlla mu ne def leen di yóbbu ci xaadi ñu ne ko bismillah bañ demee yegg ci xaadi ba mu ne ñii damaa réer le gëléem kii nee na gëléem bi daa piitam mooy bëtu ndeyjoor bi daa yàqu te sama gëléem bi noonu la mel kii ne gëléem gi dafay soox te noonu la mel kii ne gëléem gi génn gi daa dagg te noonu la mel ñu daal di jékki-jékki ñu ne ko gisuñu sa gëléem ma ne leen ñii ñooy sàcc yi nag am na fu ñu dugal sama gëléem moo tax ma indi leen xaaj yu njëkk yi nag soo daan indi sa problème léeg-léeg ñoom dañoo muus xaaj yi day muus balaa moo régler problème bi xëy na dana leen may ngeen toog mu dem xalaat ci bu baax nan lay régler problème ndax am na yoo xam ne du soxla ngay dellu ci téere yi mais xel lañ koy àttee xaaj yi ma jaxate kala ba waaja fase jabaram mu ne fase bu ko te fase woon na jabar ba mu ñëwee ne xaaj yi ma jabar ji yóbbu ko ca xaaj yi ma jaxate kala xam ngeen borom xam-xam ne jàngal na Hadji Malick Sy jàngal na Sëñ Touba jàngal na waajur Sëñ Touba jabar ji ne ko kii de def maa fase ne fase wu ma mu ne fase wu ma ko xaaj yi ni toog leen ko ma ñëw mu julli tàkkusaan dellu ci wiir doom di wér Tijaan la xaaj yi ma jaxate kala an samba jaabi an abdil udi fa ila rahmani an ahmadin najib li ba wututi silsilam bi ba ci Cheikh Tijaan muy wirdu tàkkusaan di wirdu jëkkër ja nag ba jotaay bi yàggee te mu ne fasewul ba jotaay bi yàggee boobu moom xàjj na xaaj ma jaxate kala daa pare wirdu rek gestu ne ana ki fase woon jabaram mu ne ko maa ngi nii mu ne ko kon fase nga ko am na yoo xam ne soxlawul ngay dem ci téere ana ko fase jabaram mu ne maa ngi nii kon jeex na demal fase nga ko mais xaaj bi def ne toog leen ma ñëw mu woo jaamam ji mu ne ko demal indi leen lekk ñu lekk mu woo beneen jaam mu ne surveiller leen ma xoolal leen ma gars yi balaa ma leen àtte pour ma xam ñii ñooy ñaan ñooñu nag ñoo ngi bokk ci bëggu arab ci giiru arab bi am na ci giir yu muus naka jekk ñoom gisuñu gëléem seen xel moo màcc rek ba gis na jeexitalu gëléem waaye gisuñu gëléem parce que su nekkee dafa xaaji bi nga woo kenn ne surveiller leen ma gars yi ñu kooku toog di xool ñuy lekk ci biir li ñu lekk kenn ci ñoom ñett ne yàpp yi ñuy lekk de yàpp xay waaw keneen ki ne mburu bii ñuy lekk ni ak yàpp mburu bi
maanaam ki defar mal mu ne la wax naa garaaw mu ne waxaat rek loolu lañ la fa tegee woon mu ne ko nee na yow doomu njaaloo nga mu dem ci yaayam laaj ko yaay ji ne mukk ci àdduna ba mu dëgëree rek ci la yaay ji wax ne naka jekk doomu njaaloo ko mu leeralal ko mu jaaxle ci ñii nii ban xel la leen yàlla may mu daldi ñëw laaj toog ak ñoom ne borom gëléem gi mu ne yow lu tax ngeen yow lu tax nga ne gëléem gi daa am bët bi daa piita baaxul te nga ne gisoo gëléem bi mu ne dama romb comme doon lekkee ca ñax ya gis naa ne côté ndeyjoor rek lay demee ma xam ne kon bëtu càmmoñ bi baaxul waaw wala côté càmmoñ rek la doon jëmee ma xam ne bëtu ndeyjoor bi baaxul mu ne ko dégg mu ne ko yow lu tax nga ne gëléem gi da doon soox mu ne parce que dafa gis tànk bi di watatu ci beeñ ci suuf si ma xam ne kon tànk bii di watatu bii moom dafa xaw a la fañ wala boog day soox mu ne ko yow lu tax nga ne gëléem bi geen gi daa dagg mu ne ko ndax gëléem suy dem àll maanaam geen gi su nekkee ne moo nga fa day tasaare dem àll yi soo ñëwee da ngay fekk mu tasaare waaye suy wàccandoo noonu rek ñu def benn jal xamal ne gëléem gi mooy geen gi dafa dagg mu woowaa ji borom gëléem bi mu ne sëñ bi demal ñii gisuñ sa gëléem fi mu ne nii sama problème a des maa ngi ñoom demal waa ji dem mu ne waa ji yow lu tax nga ne yàpp xaj la mu ne ko parce que dafa am li ñuy tuddee azmu ak laxmu ak shahmu su nekkee ne yàpp xar la wala béy wala gëléem yax mooy jiitu laxmu tegu ci mooy yàpp shahmu doog a ñëw mooy graisse waaye yàpp xaj azmu bi su ñëwee mooy yax wi mu ne graisse bee ci tegu yàpp bi doog a ñëw mu ne ko waa baax na mu ne ko yow lu tax nga ne ki doon mooñ mburu bi daa comme mu ne ko parce que mburu mi ci nim ko nettalee mooy mburu mi dafa xaw a ñagas dafa xaw a jóg côté bi mu wàcc ma xam ne kon ki ko doon mooñ pour defar ko te mburu jamono yëpp bokk na ni ñu defee mburu léegi ma xam ne kon ki ko doon defar am na fu mu mënula yegg ci sunguf si ndax biir bi daa rëy ma comprendre ki ko mooñ daa ëmb mu ne ko wax nga dégg mu ne ko sëñ bi yow lu tax nga ne man doomu jaaro la boobu mooy masala bi nag mu ne ko parce que dañ ñoo tegal say teraanga nga yónni nit pour mu surveiller ñu mu ne loolu doomu jaaro rek koy def koo xam ne doomu nit ku dagan nga soo tegalee ay nit teraanga doo yónni nit mu leen di siiw mu ne loolu la mu ne ko waaw mu ne ko da ngeen doon laaj kan moo dul doon mu si yéen ñu ne waaw mu ne ko yow mii doomu xaraam bi yow yaa mën a xam doomu xaraam yow mii ne man doomu xaraam yow yaay doomu xaraam ndax doomu xaraam mooy xam doomu xaraam fi mu nekk nii yow doo doon yow moom yow yaay kii doon laaj ba mu waxee loolu ñu xam ne lan moo ko indil ñàkk a doon mooy waxul lu baax maanaam deful jàmm ndax al muslim man salima al muslimuna min lisaanihi xoolal nga jàkkaarloo nit nga ne ko doomu aadama doomu jaalom yi limaamu Shaafi'i nee ne yaa haatikan hurama rijaali wa qaati'an subla mawaddati ishta ghayra mukarrami law kunta hurran min sulalati majidin ma kunta fattakan li hurmati muslimin Shaafi'i nee ne yaa haatikan hurama rijaali yow mi huññi hormay góor yi wa qaati'an subla mawaddati yow mi dox di dagg yoonu mbëggeel jigéen ci ay nit ishta ghayra mukarrami yàlla nga dund te teddoo ci àdduna ndax law kunta hurran min sulalati majidin soo nekkoon góor nekk doomu ku tedd maa kunta hattakan li hormati muslim konoon doo ko huññi o hormaak jullit kon ndekete jàmm ñoo ngi koy amee ci sàmm sa kàddu mais sàmm sa loxo ak tamit ñu def la naka su noonu nga jéggale ndax Baye Niass ci boppam ñooñu ñu doon génnee sànq ngay dégg may nettali génnee nañ diw Baye Niass ci boppam nee ne moom xotti nañ deram ba deretam tuuru ñu génnee ko xam dëkkoon mazzaqu jildi jihaaran axrajuni min makan mazzaqu jildi xotti nañ sama der jihaaran axrajuni ñu génne ma min makan ñu ne bàyyi loo def mu ne duna zanbin gayra anni hubbutaha fi janaan fii hubbutaha fi janaan jinaan àjjana lay firi janaan mooy xol hubbutaha damay dégg ñeen ñi koy jàngee fii jinaani laa du jinaani janaani waaw gayra anni hubbutaha fi janaan janaan mooy xol jinaan nag ay ajana lay firi
mu ne bëggeelu yonent bi moo ngi ci sama xol loolu moo leen métti bañ teg ma lañ ma teg pour xotti sama der ak tuur sama der ak génne ma sama place ñu ne ko ñett yooyu bu nekk garaaw xotti sa der tamziqul jildi mazaqul jildi jihaara axrajuni min makaari génne nañ ma sama place génne la sa place ak xotti sa der ñaar yooyu métti na xanaa bàyyi kon lañ bëggoon am nañ ko bàyyi ne wa aralaw mazaquni bi mawaadil hundawaani lam yanaalu ma araadu qad madaza wa kafaani suñ ma xottee woon jaas yooyu di jóge Inde duñ jot lañ bëgg ci man mooy ma bàyyi yonent yàlla Muhammad qad madaza wa kafaani mooy loolu passé na te yàlla doy na ma fi mu nekkee leneen la ñuy wax waaye man fàtte naa loolu bàyyi fàtte na sax lañ ko defoon mooy jéggal na ndax li annahu waarisun rabbaani ndax daa doon yonent yàlla Muhammad yonent bi uslub alquran lay doxee benn waay tuub nag xam ngeen ni ko tuubloo mooy dafa jàng kaamil bu traduire en français mu dégg alquran di wax yaa ahlal kitaabi taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum an laa na'buda illa allah wala nushrika bihi shay'an wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min duni llah fa in tawallaw fa qulu ashhadu bi anna muslimun yaa ahlal kitaab xoolal yahud ak nasraan yi chrétiens yi ak juif yi tur bi leen yàlla jox ci alquran tur bu kowel maanaam yéen ñooñu téere ya wàcc ca yàlla tur bu màgg la taalaw ñëw leen ila kalimatin ci benn baat boo xam ne sawaa'in baynana day yem ñun ñëpp ñoo ci yem an laa na'buda illa allah mooy buñ jaamu ku dul yàlla wala nushrika bihi shay'an buñ bokkaale ak yàlla dara wala yattaxida ba'duna ba'dan arbaban min dunillahi bu kenn ci ñun jël keneen ka def ko muy yàlla alquran lii la wax ñu ne fa in tawallaw su nekkee ne war nañ la ginnaaw ñoom yahudi ak nasraan yi soo leen woowee ci lii ñu bañ wan la ginnaaw waaye def ne dafa yaakaaroon yàlla day wax kon Muhammad rey leen caw leen jaasi waaye xam nga lan la ci teg suñ la wanee ginnaaw fa qulu wax leen yéen jullit ñi waxul caw leen jaasi de wax leen ishhadu seede leen yéen yahudi ak nasraan yi bi annaa ñun muslimuuna ay nitu jàmm lañ muslimuuna ay jullit lañ muslim mooy nitu jàmm xoolal ay alquran bi yéen yahudi ak nasraan yi ñëw leen ci benn baat boo xam ne dañ ci yem mooy duñ jaamu ku dul yàlla duñ bokkaale yàlla duñ jël keneen ku dul yàlla ñu jël di ko def yàlla suñ la wanee ginnaaw neel man jullit la mu ne foofu action boobu moo tax bu dugg ci l'islam ndax dafa yaakaar su nekkoon ne l'islam diino terrorisme la kon day wax suñ la wanee ginnaaw nanguwuñ sa kàddu gi jëlal jaasi ci gor leen bàyyi ña sartalaanu nee ne man wër naa ci àdduna bi yépp ngir dimbale diine l'islam ñu laaj ko ndax dangaa yor jaasi mu ne déedéet arumu ridal baari li nusrati diinihi wa ubrizu lil jiilil jadiid insha allah am na foo xam ne sax moo ngi wax min duuni darbin wala waksi maanaam dóor amu ci maanaam ay kurfeñ amu ci damay woote jëm ci yàlla waaye nekkuma koy woote koo xam ne day cawaate day dóoraate parce que système bi nga xam ne tey moom la ñu war a wootee ci yàlla bokk ak système bi njëkk yi ndax tey fi mu nekk nii soo bëggee jàkkaarloo ñoo xam ne seen matériel ñoo la ëpp matériel seen bomb yi am na ñoo xam ne yor nañ benn bomb suñ ko taalee adduna yëpp jeex soo jëlee sa jaasi nga ne da ngay jëm ci ñooñu dafa mel ni da ngay xam waaye jihaad te jihaadu xam-xam la moo tax Baye radiyallahu anhu nee na nañ dellu ci xam-xam jàng nit ki su nekkee ne am na xam-xam mooy gañe na noona waaye nit ki su nekkee ne sa noona la gën a xam toujours yaa ko gën a réer xamal ne toujours moo lay gañe moo lay not waxu Baye Niass nag ci wàllum ne nit ñi jublu ci xam-xam yooyu moom dañoo bëri ba nga xam ne kenn mënu ko nettali ba mu jeex ñu gis diine l'islam nga xoolaat benn laaya boo xam ne man def ma jaaxal ci aaya bi ni muy doxee ci wàllu jàmm aaya alxuraan bi ma leen di nettali nii bàyyi leen ci xel pour ku la waxati l'islam diine jafe problème la ak diine tooñaange yaakaar naa soo ko jàngalee laaya bi dana delluwaat xam ne li muy wax caaxaan alxuraan nee na fa bima naqdihim miisaaqahum la'annaahum wa ja'alnaa quluubahum qaasiyatan yuharrifuuna al-kalima an mawaadi'ihi wa nasuu hazzan mimmaa zukkiruu bihi wa laa tazaalu tattali'u alaa xaa'inatin minhum lu ci tegu mooy fa'fu anhum wasfah inna Allaha yuhibbul muhsiniin. alquran a ngi wax yahudi juif yi xam nga ñoo gën a bon ci lu yàlla sàkk yahudi loolu la bàyyi wax sharru xalqillah alquran def ne fa bimaa naqdihim miisaaqahum yahudi ngir li ñuy firi seen kóllëre seen digganteeg yàlla ak seen digganteeg yonent bi saa buñ fasanteeg yonent bi kóllëre ñu firi kóllëre gi la'annaahum moo tax ma rëbb leen man yàlla
wa ja'alna qulubahum qasiyatan man yàlla maa jël seen xol yi def ko mu wow ngëm yàlla du ci dugg abadan yuharrifuna al-kalima an mawaadi yahud yi dañuy jël ay baat di ko soppi dañuy jël baat yi di ko soppi di wax ci yàlla la jógee te fekkee jógewul ci yàlla wa nasu hazzan mimma zukkiru ñu fàtte cër ba nga xam ne moom la yàlla waxoon ak ñoom ca alamul arwaax ci ngëm yàlla wala wa nasu hazzan mimma zukkiru seen diggante ak yoon ci yàlla Muhammad wala tazalu tattali'u ala xaa'inatin minhum foo nekk yow Muhammad yaa ngi fenk ci seen i war saa buñ la bëggee war yàlla war la ne ñoo ngi lay war ñu ko nee nii léegi loo ci wax yow yàlla alquran dafa afu anhum jéggal leen wal aaya bi jéggal leen ak lii yëpp maanaam li leen yàlla rëbb ak li ñuy firi kóllëre ak li seen xol yi wow ci yàlla ak li ñuy jël baatu yàlla yi di ko wëlbati di ko firee ñu leen neexee ak liñ fàtte kóllëre gi doxoon seen diggante ak yàlla ak li ñuy war yonent bi di ko gis li yëpp résultat bi mooy faafu anhum jéggal leen wasfa ba léegi jéggal leen lay firi ngir nga gën a tawkiit jéggal inna allaha yuhibbul muhsinin yàlla daa bëgg jéggalikat yi moo tax Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu ci bokk na ci discours am ci wàllu jàmm muy wax fa ala hadha al muslimi an laa yuaadiya shuyuiyan wa shuyuiyu laa yuaadi musliman wal masihiyu kadalika jullit bi bum noonoo chrétien bi bum noonoo jullit bi mu ne laa saytarata wala istib'aada wala istiglaala wala tabaqiyata bu kenn jël sa morom def ko muy jaam bu kenn jël sa morom suufeel ko nga jël sa bopp nga def catégorie bu koy bi niveau nga jox sa bopp ne yow yaa gën sa morom bu kenn doxalee noonu bali naasu ka asnaani mushtin mu ne nit ñi dañoo mel ni bëñu peñe bi ngay peñe woon ni bëñu yemee noonu la nit ñi yemee kullukum li aadama bu aadama min turaabin bàyyi ne ñëpp ci aadama la jóge aadama ci suuf la jóge mu daal di waxaat ci beneen lettre asalullah an yaqiyakum minha wa an yu'ida al amna wa salaama wal istiqraara ila biladikum fa xidmatu lislami wa xidmatu shurubi fi satta al majalat la tata'atta illa fi zilli salaami wal amni wal istiqraar jeexal bi mooy liggéeyal l'islam ak liggéeyal sa peuple mënul nekk mukk lu dul mu nekk ci ronu maanaam jàmm ku amul jàmm mënoo liggéey dara kon ñoom may wax ne 5 minutes 10 minutes ci des di wax rek beneen yoon ñu delluwaat ci li nga xam ne moom lañu yàlla séntu moom lañu yàlla may mooy Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu ñoo ngi ciy santaat yàlla ñi gën a texe tey ci doomu aadama yi ci li ma gis ak ci sama dégg-dégg ak li ma doxagum ci àdduna ak li ma gisagum ci àdduna gën a texe mooy ki yàlla def nga nekk taalibe Baye Niass yàllaay maye Ahmad Shawqi daan na wax taabal mawaahibu fal ahyaau baynahum la yastawuna wala al amwaatu akfaaw mu ne ma yàlla yee lànk ne nit ñi duñ mus a yem ci kaw suuf ma yàlla yee lànk ne nit ñi duñ mus a yem ci kaw suuf abadan ñi dund yemuñu te ñu dee tamit yemuñu benn waay bind na lettre Cheikh Abdoulaye Diallo pourquoi nit di wax diwam a gën ngay topp sëriñ kenn warul topp kenn ndax ñëpp a yem Cheikh Abdoulaye daal di yaakaar naa bi ngay bind question bi ci ker nga toogoo ci naaj waa ji ne ko waaw mu ne ko lu tax toogoo ci naaj ndax ker moo gën naaj ker su gënee naaj Laylatul Qadr yàlla jël ko ne moo gën ci guddi yi te Laylatul Qadr defalul dara yàlla yawmul jumaa ci bésu àjjuma gën ci bés yi te defalul yàlla dara weeru koor gën ci weer yi te defalul yàlla dara malaaka Jibril gën ci malaaka yi te defalul yàlla dara alxuraan yàlla jël alxuraan def ko mu gën ci téere yi te alxuraan defalul yàlla dara kon xamal ne yàlla def ko bind bi te yemal moo tax am nañu dund ci kaw suuf dee nañ bu yàgg ndax fàtte nañ leen firiwoon ci kaw suuf dara am ñoo xam ne dee nañ depuis ay ati at ba léegi ñoo ngi leen di fàttaliku mel ni ñoo ngi ci biir nit ñi loolu ngëneelu yàlla koy maye. moo tax soo demee Nigéria gàmmu gi passé nga gis mbooloo mi nga xam ne ñooy daje kenn ku nekk yaa ngi jóge fa nga jóge yaay paasal sa bopp yaa indiwaaleel sa bopp lekk ay millions yi doomu aadama daje ci benn place amul kenn ko xam ne puso dana ko jam wala paaka dana ko jam doo fa dégg xuloo doo fa dégg xiiroo doo fa dégg ŋaayoo ñoom ñëpp benn mbir mi moo leen indi mooy Cheikh Ibrahim Niass nga xam ne nekk dafa am waajoo xam ne daa liggéeyal yàlla ba yàlla ne ko jógal ma wuutu la te yàlla su la wutoo benn seconde sa dund kenn mënatu koo xayma kenn mënatu ko xam moo tax Baye Niass ba muy dugg Nigéria moom rek ak saagam la woon première fois bi muy dugg Nigéria ndax buuru Kano moo ñaanoon yàlla balaa moo nekk buur yàlla ko yàlla may mu nekk buuru Kano yi daawuñu woon aji mu ne moom yàlla na ko may su nekkee buuru Kano na dem aji Màkka
su demee aji moo ngi ñaan yàlla dajale ko ngand mi ponkol mi gën a rëy ci biir tariqa tijaani ci jamono yàlla nag boo xam ne moom amul benn doomu aadama bu am xel ñu koy tuddee ab tari ci àdduna ba ci Thomas Edison mi nga xam ne mooy a'zamu abtariyatin arafaha taarix mooy xel mi gën a rëy bu taarix xam ci kaw suuf mooy Thomas Edison ndax lépp lu ñuy créer ci technologie moom jamonoom participé na fi tatawuri caméra cinéma yi ci caméra cinéma yi participé na ci avant depuis jamono xam nga Thomas Edison du léegi participé na ci téléphone ndax li annahu muxtari'u kaabul alladi yanqulu sawt moom moo créé kaabul boobu mooy fil boobu nga xam ne mooy toxal son yi te boobu téléphone amagul participé na tamit ba ci batterie yi te nee nañ moom moo njëkk a taal fukki junniy lamp 10 000 lamp yu tàkkandoo benn place ci benn waxtu Thomas Edison moo ko njëkk a créé bàyyi amoon na yàlla mayoon na ko xel googu waaye yàlla damay xel nit yàlla dana may nit xel googu mu jubale ko ci àdduna kii yàlla may ko xel moom mu jubale ko ci yàlla bi muy dugg Nigéria ak saagam benn saagam boobu Kashiful Albas rek moo ci nekk mooy téere bi mu taali pour wane ne moom mooy borom fay bi xam nga buuru Kano ba mu dajeeg gesto dajeeg Baye li mu njëkk a laaj Baye ne azunnu annaka anta dama yaakaar ne yaa yow Baye ne ko ana man maay man xam nga Baye wekkiwul daa daal ndax lan xutbu zaman soo janoog moom dafa mel ni xam na lu nekk sa xol Baye yëg na ne kii de dafa mel ni dafa am lu mu doon wër te moom xam na ku daj Ibrahima Niass am nga li nga doon wër ci kaw suuf moo tax ba ko waa ji waxee azunnu annaka anta sa xam ne nettali sa ma dégg ko nee ne waaye sax ba muy wax azunnu annaka anta ci arab bu xeeñ awsa la ko làkkee azunnu annaka anta ni ñu koy làkkee bàyyi na ko ana man maay man xaw ma lan de waaye li bàyyi wax man maay man loolu dara gënu koo nekk dégg ci àdduna ndax bàyyi moom mooy moom ci ci mën a yeggal nit ci yàlla ci mën a wommal nit ci yàlla ci nekk xalifa yam ci yàlla Muhammad ci nekk xalifa yàlla ci kaw suuf man maay man waa ji foofu la créé benn relation diggante ak Cheikh Ibrahima mu invité Baye ba muy dugg Nigéria ak saagam boobu te yoon bu métti la Gambie la jaar jóge foofu dem Sahil Aj ko di la wax fereeram yi la tasriba aleykum al yawma yaxfirullah boobu xale la yoon ci yàlla baal naa leen yéen jéggal naa leen yéen mais bañ jégguloo seen papa te ñoom ak Yusufa ñoom bokk benn papa def leen ne sa astaghfiru lakum rabbi danaa leen jéggulu yàlla danaa leen jéggulu la waxul dana din jaay maa yéeg ci avion tiim Kano bokk na ci samay ñaan mooy buuri ka fii Kano yàlla na yàlla def barke ci Kano ma dal anaay ba àdduna jeex humu ahibati ñoom ñooy sama soppe humu ansaari ñoom ñooy ñi may dimbale baqu ma da dahri bi fay di jaar yàlla nañ des ak fay di muy dox ba àdduna jeex Kano lañu am kenn am mu ne bi Kano yi ahibatun wa Kano ahla hidayatin wa diinin Kano am naa samay soppe ca Kano musuñoo nekk lu dul ñooñu diine mu ne ahlu Kano jazaahum rahmanu xayral jazaa'i fa humul ixwaan yàlla fay waa Kano lu baax ñoo ñooy sama mbokk loolu la bay wax ñoom ñooy samay mbokk ndax qad jama'u bi zaahiri sharia ma al haqiqati shu'unuhum badi dañoo boole sharia gu leer nañ ak haqiqa gu leer nañ kon ñoo ñooy samay mbokk jamu shariati ila tariqa ma al haqiqati al wasifa nga jël sharia boole koog tariqa boole koog haqiqa sharia tariqa haqiqa dafa yaatu kon ñu toj ko mu ne loolu mooy buum bu dëgg mu ñëw ba mu taxawee ci buntu palais buur bi te palais buur bi kër googa buuru Kano loolu ëpp na quartier kër gi ëpp na quartier soo ñëwee taxaw wasifa am na wasifa buñ fay def ànd naa fa xalifa bi ñeenti yoon wasifa boo xam ne dañ koy def kër buuru Kano wasifa boobu moom mosaguma gis wasifa bu toll noonu ci àdduna mbooloo ma fay def chaque année dañ ko fay def ba léegi buuru Kano bàyyi taxaw ci këru buuru Kano wax gardien yi ne buur bi lay seet ku toll ni buuru Kano nga ñëw ba ci buntu kër gi di wax buuru Kano lay seet mel ni ngay seet benn insaan aaji gars yi dañ ko daan reetaan waaye nekkate ñoom xamul ka ñuy reetaan su buur bi yëgoon ne moo ngi fii waaye ba mu ko yëgee ba waa ni Souleymane duggee dem wax buur bi ne Cheikh Ibrahim Niass moo ngi ci bunt bi yow la bëgg a gis buur bi ba mu fëndee di daw kenn musul gis xaal boobu ci buuru Kano di daw jubali ganam bu taxaw ci buntu këram ñoom ñëpp ñu daw topp ci bàyyi saag ba mu yoroon buur bi def ne def koy téye ndax bàyyi sax nee na su nekkul woon
dafa gaaw capté buur bi daa naroon sëgg ci ronam fóon tànkam waaye xam na ne buur la dafa màgg te dana jaaxal àdduna am na yenn jaru ko mu daal di capté buur bi ci kaw buur bi jël saak bi daw ak moom jëm ci biir garde yi daal di bëgg a nangu saak bi mu bañ ñoom mosuñoo gis lu mel nii ndax image boobu def leen a jaaxal te yaakaar naa foofu lañ koy gis foofu lañ koy gëj a gis ba bés peccum yàlla mooy li ma la wax malikul muluki iza wahab la tasalanna ani sabab buur yi su mayee bul laaj lu tax mu maye Baye Niass amul président bu mu toogalul ci àdduna te pourtant soo ko gisee mu toog ak président yi da nga yaakaar ne mënul gopp wala mënul illeer wala mënul moosi na ba tàyyi fële ca Koosi doon bayal baayam ginnaaw baayam doon bayal Seydi Khalifa Niass waaye naka jekk ku nangu ndigal mujj gi rek yàlla def lay siggil te bàyyi xolam la ko yàlla fay moo tax da ngay taxaw ci bés boobu ñu laaj ma journaliste bi laaj ma loo xam ci bés bi ma ne la Mutanabi waxoon rek zulmun lizal yawmi wasfun qabla ru'yatihi la yasduqu al wasfu hatta yasduqa an nazar mu ne képp ku meloon bés bi te tegoo ci bët tooñ nga bés bi ndax melo gi du nekk dëgg mukk lu dul bët bi tegu ci bés bi doo ko xam te tamit dañu ne ku nekk sa bés ngay nuróol moo tax gàmmu Nigéria président bi su bëggoon dajale soo xaajee gàmmu gi ñetti xaaj benn xaaj bi su ko président bëggoon dajale foofu du ko fa mën a dajale te tamit wala su ko fay dajale moo leen di jox la ñuy ñëwee waaye ñay ñëw di jóge fu sori gis naa xalifa gu màgg ci Nigéria ren kilifa gu màgg ci Nigéria bëgguma tudd turam da doon ñëw gàmmu gi ba mu ñëwee ba tolloo gàmmu gi ñeent fukki kilomètres pour mu dugg dëkk bi Ilori embouteillage bi jàpp ko foofu embouteillage bi kenn xamul affaire bi ni mu demee ñeent fukki kilomètres balaa ngaa dugg foofu la fanaan ba suba ba gàmmu gi passé mu wëlbatikuwaat ñibbi dëkkam ak kilifa bu toll doonu nga xam ne rek te mbir mi kenn xamul ni mu demee da nga yaakaar ne gàmmu Nigéria xanaa dañ fay waxtaan wala déedéet kenn mënu fa waxtaan ay millions et millions man taxaw naa Arafa la ma gis ci Arafa ak la ma gis ci Nigéria du benn Nigéria gàmmu Nigéria la fay nekk ci doomu aadama moo ëpp la nekk ci Arafa ndax Arafa lu mu bëri ay nit 3 millions la ñuy wax mais léegi lay nekk ci biir mën na 4 millions fekke waxoon ak fa nga jóge ak foo mën a jóge la ngay romb ci mbooloo ci àdduna ñun Shukra Koral ci Sokoto gàmmu Nigéria diggante hôtel Shukra Koral ak fi gàmmu gi di am daanaka matul 2 kilomètres waaye kenn manul yéeg oto du dem oto du dox ndax buuru Sokoto ci gàmmu gi def na woon ndeyteem ci gàmmu gi ñu ne soo demee doo yegg ndax nit ñi dañoo bëri mu ne kon hélico lay jël ñu ne ko soo jëlee hélico tamit soo demee ci kaw nit ngay wàcc lu mu tuut da nga rey téeméeri nit te jarul xam nga buuru Sokoto boobu baayam moo ne woon Baye Niass bu mu dugg Sokoto baayam moo ko waxoon buuru Sokoto mu ne baayam moo ne woon Baye Niass bu mu dugg Sokoto jour ba mu waxee Baye Niass bu mu dugg Sokoto ak bi gàmmu Nigéria di am Sokoto doomam bëgg a dem ca gàmmu nga mënul dem ngir mbooloo mu bëri 66 ans la mooy Allah mooy benn fukki at ak juróom-benn mu tere mu ne bàyyi du dugg Sokoto ngir masala siyaasi ay masala question politique waaye doomam ñëw xam nga buur génn ci Nigéria ne damaa bëgg a dem fenn ci biir dëkk bi ñu ne ko mënul nekk xam nga loolu dafa doy waar buur ci biir Nigéria génn ne damaa bëgg a dem ci biir dëkk bi dëkk boo xam ne moom mooy buur bi ñu ne ko doo mën a dem ndax nit ñi bëri mënoo yóbbu oto hélico soo yéegee da ngay rey ay téeméeri nit te jarul mu daal di fomm toog demul laaj ko buuru gënu ci buuru Sokoto nga gis ndekete loolu yëpp tawfiq la yàllaay wane mbiram te tamit yàlla day beralaate loxo ñun yàlla beral nañu loxo Nigéria jullit ñi ñoo ëpp chrétien yi dañu woon 70% mooy jullit ñi ba léegi ñu ne 75% jullit ñi tijaan yi ñoo ci ëpp tijaan yëpp taalibe Baay la tëddal nelaw mënoo gis ci Nigéria tijaan bu nekkul taalibe Baay Soudan mais peuple bi ña say taalibe Baay ñoo ëpp ñu dul taalibe Baay mbiru Baay nekkul xam nga mën nga am sa yiw nga denc ko sa kër su ko neexoon mu yemale ko Taïba Niassène wala Koosi wala Kaolack waaye dafa tëb naaw ak moom ci adduna bi mu nekk andi naaw naanu fii Garagoosi fii ahlinaa min Taybatin li Koosi soo ma gisee ca Garagoosi ca Gànnaar adduna yëpp dara na da nga yaakaar ne maa ngi baagantu diggante Koosi ak Taïba ndax adduna gi yëpp man maay xalifatullaahi fil ard ku jar a bàyyi yéeg dara loolu ak ku mënta doon ndax su nekkee ne su koy rek mi raw ci adduna nga xam ne ñëpp nangul nañ ko ba sëriñam yi nangul nañ ko jox naa la jaglaay li jaasa itlaa
su nekkee ne Sukayri moomu mooy jàkkaarloog Baay ne di ko wax ne secret gi nekk sa dënn gi dafa foor ba feeñ ci sa kanam gi ku la gis xam ne yow yaay xalifa yàlla ci kaw suuf parce que xalifa Cheikh Tidiane warisaani Cheikh Tidiane xilaafatan wa inni lakum fiiha anustu lakum nasra doon na nga ci Cheikh Tidiane xilaaf man ni maa ngi la ciy bindal texte pour ñépp xam ne doon na nga Cheikh Tidiane mu gunge Baye Niass benn bés ba ñu tànkatoo mu jox Baye loxo Baye di dem manul dem mu sànni Baye Niass ay bëtam Baye di dox mu koy xool gaayam àndaloon taxaw di ko xaar ba mu wëlbati ko mu ne gaa yi zaatun tajassadat min nuurillahi quluha anni jëmm ju formé wu ci leeru yàlla gaa ngi nii wax leen ko yéen ñëpp jëmm ju formé wu ci leeru yàlla gaa ngi nii wax leen ko yéen ñëpp lii Ahmed Sukay rek moo wax loolu moo tax man bi ñuy waxtaan sànq damaa bëggoon ñu njëkkee ci Baye rek waaye comme que jàmm ji ci la bokk moo tax ndax nit ñi fi mu nekk nii ñun ñëpp dañoo xiif Baye man sama bopp damaa xiif te ceeb yi ñetti façon la am na ceeb bu nekk ci parcelle ya mooy ci tool ya am ceeb bu nekk ci magasin bi am ceeb boo xam daa ñor moo ngi ci waañ bi ceeb bi nekk ci parcelle yi mooy misaalu yonent yàlla Muhammad tool bi nekk ceeb bi nekk ci magasin bi génneeguñ ko toggaguñ ko mooy misaalu Cheikh Tidiane ceeb bi nekk ci waañ bi te ñu togg ko mu ñor mooy misaalu Baye da ngay ñëw rek danga ko soxlawul ngay toggi ngay def dara moo tax ma bëggoon ñu tàmbali foofu waaye comme que bind nañ ma sànq ne 10 minutes moo des te jotaay gi yàgg na ndax am na ñu fi ñëw depuis 16 heures am na samay mbokk ñoom Baye Boy Congaan ñëw na indi ñaari soxnaam ak doomam ñoom Tidiane Cheikh Tidiane Cissé ñoo ngi fi ñoom macha allah ak gars yi jóge bu sori am na ñoo xam ne ñoo ngi jógoon ba reen waaye dañoo mujj bi ndax temps bi dafa xawoon a gudd pour xaar gi waaye yëpp ñoo ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di wax ne comme que ñoo ngi fi des na ay fan incha allahu taala wama bi mustaqbalin ma fata bin nazari dana am ay yeneen waxtaan yoo xam ne danañ ko amal ci ay place yu fasanti ko du dara lu dul laayante biir te jàngalante tamit te yokkante ci Baye Niass ndax dara gënul am solo ay jullit dañu ay tiijaan ak ay taalibe Baye di waxtaan ci Baye Niass radiyallahu anhu pour yokk waxtaan gënul tey ci waxtaane Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu yàlla nañu yàlla yokk ci Baye maa ngi ñaanal daayira bi di ñaanal Jeylaani song na torop jël naa temps jël naa léppam ci ñëw gi fii moom ak Abdourahmane Ka il faut ma tudd leen ndax dañoo sonn ci sama ñëw gi fii maa ngi leen di gërëm ñoom ñëpp di gërëm mboolem daayira bi xale mag jigéen ak góor di nuyu sëñ Moussa Yall macha allah ñun ñoo bokkoon nekkandoo ci Cheikh Abdoulaye Dia depuis jamono boobu gën nañu nekk xale alhamdulilah teer nañu depuis ci aéroport ba ñoo ko ñaanal yàlla yokk ko ak ñeneen ñoom Baba Cissé ñoom Fodé Diouf macha allah ñoom bàcc lii bëri nañ fii macha allah ñoo ngi nuyu ñëpp suñu bëggee lim day gudd waaye alhamdulilah awwalu da'waana wa aaxiruha walhamdulillahi min hiinin ilaa hiin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Macha allah, avant de partir, il y a un président qui voulait Djeylani qui voulait faire un mot. Excusez. mbooloo mi baal leen ñu une minute rek baal leen ñu jotaay dañ ko tasee nii jotaay dañ koy tase ay ñaan toog leen seen portable yi da lañ leen koy indil baal leen ñu ngir yàlla. Nous tenons à remercier tout le monde et à s'excuser du dérapage du temps. Mais aussi, il est normal qu'on clarifie que depuis le rappel en Dieu de OUSTAZ, la Fédération 𝐸 France a décidé que cette conférence ne sera plus allouée à une seule personne, mais à tour de rôle. Aujourd'hui, nous remercions OUSTAZ de sa disponibilité. Nous lui disons Massachono par rapport à tout ce qu'il a vécu. Il est descendu de l'aéroport aujourd'hui à 7 heures. Mais il nous reste encore 28 jours avec nous. Et Inch'Allah, vendredi, on est à la salle bio avec OUSTAZ. Vendredi prochain, s'il vous plaît, mbooloo mi baal leen ñu ñi ci gannaaw baal leen ñu tuuti ñu clôturer conférence bi. Vendredi prochain à la salle bio Adara Juma avec OUSTAZ danañ envoyer message bi ak adresse bi. ñi ngi gërëm OUSTAZ di ko sant di ko masawu coono di gërëm ñëpp ci seen taxawaay di ñaan yàlla mu defoon ñu jàmm fekkee ko déwén. Asalaamaaleykum.
Moustapha va prier pour nous et on va clôturer. Bismillah. Amin. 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 Moustapha Aqib Ibrahim Niass va prier pour nous. Les amis, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît, on va clôturer en douceur, en prière. On s'excuse pour les francophones, les casques n'ont pas marché, mais ce n'est que partie remise. Vous aurez l'information, Inch'Allah. S'il vous plaît, silence s'il vous plaît dans la salle, silence. Bon, s'il vous plaît. Khalifa bi bu mag bi mu ngi ñaan kon ngeen noppi ngeen wax amin surtout baay bi mu ngi ñaan ngeen wax amin bismillah jërëjëf. Salaamaaleykum. ñu ngi leen di gërëm di leen conférence bi dëgg-dëgg am na solo mais loolu la ñëpp ci yàlla doy na suñu xol parce que ñun liggéey na ci ay élections yoo xam ne islam bi nii siiw rek attaqué na ko waaye tey jii moom xol yi dal na xel yi dellu na ci yàlla ñu ngi gërëm di leen sant ci yàlla yow yokk sa leen sa xam-xam yàggal ci kanam tamit yàgg xaw naa fi toog dégg naa seen njort ci kii gi ci daayira bi waaye kii liggéeyal bàyyi moom nga xam ne bàyyi yàlla rek moo ko tax a jóg amul kay amul kër sonn kuy liggéeyal bàyyi du démissionné parce que ñi ngi ñàkk yoonu yàlla rek la nekk te yàlla moom mënoo ci dem ba jeexal da nga ci dem ba sonn rek waaye démission amu ci man nag sama wax ci sori parce que sëriñ bi nit waxee mu ci def dara léegi toog seet ba ñu xam ne daal lépp lu ko dégg nañ ko jëriñoo nekk exemple parce que kii bu yow bàyyi moom foo toll rek dañu war a gis ci bàyyi si yow parce que moom digle lu baax tere lu bon rek def nekk waaye moo mu yàggal ak mu dugal incha allah ñu def Fatiha ñu salaat Fatiha rek ñu tëddee ko benn yoon incha allah. Le chef a dit de faire Fatiha une fois, Salatul Fatiha 3 fois, et il va prier pour nous et clôturer la séance. On remercie Oustaz Ba à l'occasion. Merci. رب العباد غافر الذنوب وقابل التوب تقبل توبي بطيبة جئتك إلهي تائبا وطالبا وخادعا وآيبا بمنزل مبارك تنزلني وانفعنا جميع من قصدني أجري فيوض العلم والأرزاق لزمرتي وهذبا أخلاقي نالتهم الأسواء قاص المعنى فذلك النوم وأكثر مننا ظلت لبعض منهم الأقدام فلتسمعن لهم ففيك لين لهم من لين الحديد لمن أردت وارفع القيود نراهم في البسط والرخاء أولي ديانة مع الآلاء يمنا وصحة وبذلا زائدا سقى لأحبابي وأقاردا من طيبة نسل إلى الظواهر وأنت تدري باطني وظاهري نال المنى من قد أتاني أولا وآخرا يا آخرا يا أولا أزال عن الأحباب كل ضيري وقد أتاهم منك كل خير لا ضرهم تنافس في الفاني إذ كل ما يرون هنا الفاني عيدهم ويسقل كفء النعم ونجنا من غضب ونقم مصدقين متصدقين وسائمين دار حافظين باءوا النفوس ثم والأموال كالمؤمنين حبذا أحوالا عجب يا ربي بسر الذات وسر الأسماء والصفات ربي يا ربي فتمم بنا ما قد قصدت أي تريهم نيلا كما أجبت كل عبد ساء فيما مضى فحققن العمل أنت الذي ترزق من
تشاء متى تشاء كما تشاء ما شاء وأنت أكرم وأنت أرحم وأنت أجود وأنت أعلم أنت الغني القادر المريد ولا يكون غير ما تريد نزل لطف ثم عطف كافي إذ أنك الحي الودود الكافي تقلب الأعيان بالأعيان فلترفع الأقوام بأزمان خير لي صحبا فضلاء خير لي من كل شيء خير وكن لي يا رب بالهادي وصحب الهادي فلتكفي صحبي كل شر وادي رب الأمين أعط بالأمين كل مطالبي بكل ديني أعطله بيت بغية وعجلا لي بالإجابة ويحب العجلة أعطله بيت بغية وعجلا لي بالإجابة ويحب العجلة لما تعودت أراني نلت كل مطالبي وإني فزت ما قد تبت خائبا من ربي بل كل ما أبت شكرت ربي نعمه في ظاهر وباطن أسبغ لي في الغيب والمواطن زاد تكدري وذاك أعظم موهبة وأبى من يكرمه لدى حال طيبة فلتدرنا كل الشرور أبدا وسرمدا يا رب صل على المختار وآله وصحبه الأخيار نعم الشفيع المستوى ونعم هي الوسيلة وزال الغمام اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح والخاتم لما سبق ناصر الحق إلى صراطك المستقيم على آله قدر العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما والخاتم لما سبق ناصر الحق إلى صراطك المستقيم على آله قدر العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما والخاتم لما سبق ناصر الحق إلى صراطك المستقيم على آله قدر العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.